بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بقي مجموعة مجالس التصوف. كنت دي نيوتي سنو حديث نينتل من الحديث الرابع. سكر في منع عن أبي عبد الرحمن جليل أنك أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود تموي عبد الله بن مسعود رضي يالنا قرم الله يالا عنه ولسكو قال وحن من جليل أنك عبد الرحمن جليل أنك أبي عبد الرحمن تموي عبد الله بن مسعود يالنا كو يالا غرم مو واخني حدثنا نتلن نتلن رسول الله يوننت بي الله فلا ندول يالا صلى يالنا جلي الله يالا عليه تيمم والسلامة مسلم وهو تيمم يوننت بي الصادق موي اجي دغال جي المصدوق تي موي كاني دغال نينا يونت بي صلى الله عليه وسلم نيتالنيو تي موم يونت بي صلى الله عليه وسلم موي ادي دغوجي موي ادي دغال جي تي موي كيني دغال بني الصادق موي الذي يقول الصدق موي كو خامني فوكو فك دغ رك لا واخ بني المصدوق نك موي ko xamne bu waxe nit ñi dañ koy deggal moy allasi yusaddiquhu annas netalaneñu mom mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mune inna ahadukum naka kenn ci yeen yujma'u defna boole qalquhu abindam fi batni ummihi ci biiru yaayam 40 يوما نين فكي بس مطفطا موي توق ماني سما يكون توق مو نيك غيناو نين فكي فان يوي علاقه دير لومبو دريت مثل ذلك كم نين فكي بس يوي سما يكون توق مو نيك ginnaw ñeen fukki guddi yoy nuddu muddu ghatan di bennu dogu ndawal wala dogu res comme niñ ko mëna waxe liñ mëna faqal misla salika kenn ñeen fukki guddi ñeen fukki bis neena yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neetal ñu te moy as-sadiq te mom moy ki nga xamne moy lañuy deggal ci liñ wax mune kenn ci yeen yalla dana dajale ab bindam ci birum ndayam ñeen fukki bis mu doon fa tok manni muy 40 sour su joge 40 sour yoyu non yalla sansé tok manni mom mu doon legi benn lumbu deret comme deret bu tawé fenn ba xawfa amu biir nonu muy melé na lu way après mul def nonu ginnaw bi mu doné tok manni jogé fofu daldi dem ci lumbu deret bob mu am 40 sour ginnaw bu amé 40 sour ci lumbu deret bobu après mu déplacé wo fofu daldi don légui benn muddu xam muy benn dogu ndaw lu melni ci genre west mu melne kon lolep dalay jox 120 sour ginnaw 120 sour yoy nak suma yur salu top mu am way moy mu yoni yabal ilahi ki mom al malaku malaka
fa yanfahu muwal fihi ci mindeef bobu wala fihi ci lolu nonu muy janin bobu ar-ruhu ruh neena après nak yalla daldi yabal malaaka mi nga xamne mom la wakil arhami muy ruhi su ko defé pul mu waral ko ruh mu daldi koy defal ruh après nak yalla sunu borom continue ci ak melal ca namu koy nexé ba kérok muy jut après wayu'maru mu digal bi arba'i kalimatin ci ñenti ba après yalla digal malaaka mi ne ko bindal ko ñenti baat yi ñuy bëgg ñenti baat yi yi di bëgg ni bi kabbi rizqihi ci bënd wërsegam lim wara am lu mu yag yag muy ko gudd fan wala lu mu gatt gatt muy ko gatt fan wa ajalihi ak appam kañ la wara faatu mu gaaw ak mu yeex wa amalihi ak jëfam après tamit mu bindu ko wa saqiyun aji taxela aw sa'idun wala aji saqiyun aji taxela aw sa'idun wala aji taxe bindal ko après ginnaw jëfam nga bindal ko ndax mom aji taxe dila wala aji taxe la su ko defé malaaka ni momi daadi bind ñenti baat yoyu nonu su ko defé ginnaw bi nga xamé ni yoonenté bi sallallahu alayhi wa sallama netalé gunna len lolu muy nit ki dir bi mi am ba fim ak 120 souri après yalla yabal li nga xamne moy malaaka mi nga xamne mom lañ wakil arhami muy ruhi ba yalla digal ko mu walal ko ruh digal ko mu bindal ko ñent baat yi te moy wërsegam appam ak jëfam muy ndax jëfi kuy texé la wala jëfi kuy texé di jëf dal ne fa wallahi warna ci yalla mom yenente moy wax da warna ci yalla allasi ma nga xamne la ilaha amul ben bur bu jara jamu ga di jarign wala ñak ga jamu di jur lorange ghayruhu kudun mom yalla ma ngi wat ci koku inna ahadukum naka kenn ci yeen la ya'malu dana jef bi amali ahli aljanna ci jefi ñoon aljana muy wa aljana hatta ma yakunu ba nga xamé né dana nek baynahu digëntem mom waji wa baynaha ak digënté aljana illa zirahun dare lu tolné ab qasab ni kuma sé ci cionca bati ci tabaram wala lu kuma luy toloku metr fa yasbiqu jituna té muy jitu alayhi ci mom alkitab bind ko néna yonentabi sallallahu alayhi wa sallam moy wat ci yalla mi nga xamne neena amul ben je bur bu jara jam ku dun mom mune kenn ci yeen dana jef wa aljana muy dana jef jo jukoy dugal aljana manam kenn ci yeen dana jef jo xamne li dox digeunte mak aljana lu tolne ab khasab lay tolol muy lay toloku metre su ko defé fekk yalla jitalon na mom bindam lam bind ci mom muy saqiyun aw sa'i su ko defé fa ya'malu mujaf bi amali ahli an-nar ci jefi ñoñ wa sawara fa yadkhuluha mudwal ko ci sawara
suko defé fekk yalla mom bindam jitu won ndik jefu wajoju non suko defé nak ginnaw ba nga xamé né digëntém ak aljana lu tolné ludut ab qasab doxu ci rek mu daldi jef jefi ñoon wa sawara après yalla dugal ko sawara mune wa inna ahadukum naka kenn ci yeen batay la ya'malu dana jef ya'malu dana jef bi hamal bi amali ahli an-nar ci jefi ñoon wa sawar hatta ma yakunu ba nga xamene dana nek baynahu digantem mom waji wa baynaha ak digantem ak sawara ila zirahun darelu tolne ab qasab fa yasbiqu te jituna alayhi ci mom wala fa yasbiqu tay jitu alayhi ci mom alkitab bind ba tay suko defé néna nit tamit kenn ci yeen dana gis gis ñeen wa sawara ba nga xamné lu dox digënté ma sawara pour mu dugg ci lu tollo ko qasab rek lay tollo moy metteur gën ga bari wala tambalé ci santu ba ci tibara suko defé fekk yalla jitalon na bindam ci mom moy atem saqiyun aw sa'i suko defé fa ya'malu mujaf bi amali ahli janna ci jefi ñoon wa aljana fa yadkhuluha après yalla dugal ko fofé fa yadkhuluha tem dugal suko defé néna mu dal di jef jefi ñoon wa aljana yalla dal di ko ci dugalé aljana ñu netali hadith bi moy Bukhari ak Muslim suko defé fi kon liñu mëna gëna déggé ni ci hadith bi suko defé kon liñuy déggé kon ci hadith bi wala hadith bi limi jàngalé dëgg dëgg moy nit ki dir bi nga xamné yalla sunu borom dina ko ki ci biiru wajurum muy bint muy ginnaw ca lamu joge ak ca lamu jall ak ca lamu jall muy ñetti étape yoy ginnaw ñetti étape yi li ci top muy marhala ginnaw marhala salis yi muy li ci top muy ruh ji ginnaw marhala ñentel bi li ci top muy bindal ko ya ca aj ginnaw yoy nak ya ca top moy bu juddo jeufama ya ca aj ak wërsegam ak apam ak ya ca aj suko defé nga gontiné wat mu melné hadith bi bo déggé lu mujjé da nga nan comme ko nit dé man na def lu bax ba dugg aljana def ko mu far dugg sawar suko defé mu jëf benn jëf mu duggal ko sawara wala nit ki jëf jëf ju bon ba duggu sawara defé ko mu jëf benn jëf bu baax mu duggal ko aljana mané ah kon de day tektal da fay nuru ne manam jëf ji mom nuru na amna solo waye taxu ko am solo dedet amna solo ndax jëf len lañ wax jëf waaw wala nga déggé ci né ah comme ko yalla dé nit ki mom bindal nako ndax day texé wala day texé di ndax jarati na muy jëf lol yenen façon la jinn ci ñen ñu waaw yalla mo bind jëf bind ki jëf wëlbeetiku nak ki jëf mu ne ko jëfal waaw kay kon waye neewul nak bo jëfé force fi la lay duggal bo jëfut force loolu yenn xeyna yi tekkale aya bi mel non waye lenn lu ci nek dal liñ bëgg wax moy jam bi lepp rek mbiram nepp ma ngi aaje ci ciobaray sunu borom lepp ma ngi aaje ci ciobaray sunu borom waaw kon jëf ji mom lu yalla diglé la ku nangu ak ku bañ ku def ak ku baña def su ko defé kon muy non
suko defé mu melni li bo démé ci moy hadith bi dafa tombé ci sar wowo yalla sunu borom di wax ki ci sar wowo ñu wax suratul mu'minun ci ay bi yalla sunu borom di wax wala qad khalaqna al-insana min sulalatin min tin bati thumma ansahnahu qalqana kharafat qalqana kharafat tabarakallahu ahsanul khaliqin bati fof don to bo continue may wax ginaaw du lolou jalle dafa melni hadith bi dafa tombe ak aya bob waye hadith bi da ci leralale lo xamne duñ ko gis ci bir aya te moy bind gi fi nit ki tok manni wi ñaata fan la ak bu ca joge ñaata fan la ak bu ca nangami lolou mom do ko gis ni ci jëmmé aya bi ci ki kon lolou la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lolou la abdullah ibn al mas'ud don wax nan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam netale nañu wala waxtan na ñun suko defé kon dal ci tank mu melne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mo mi nga xamne al alim al hakim muy xam aji xam ju xereñ bi mu melne kon dañuy netali ne jann yi muy mbemer dana formew ci biiru wajurum don deret ginnaw ba joge ca jall cale ginnaw ba mu joge ca jall cale sammat ñetti marhala après yalla digal malaka hormo walal koru yi jass après mu bindal ko li yalla dogal ci mom ci wërseuk ak diiru dundam ak diir yamukaay dundam ci aduna ak ndax kuy texale ci ngeureumal yalla wala kuy alkandala ci merum yalla lu ci nekk ñu bindu ko su ko defé mu melna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day seddale ne fayu yalla ak mbugalam ñaari mbir la yo xamne dañu taxaw ci mashi'a moy ci ciobare yalla sunu borom waye doonu li nga xamne mom la nit ki di jëf ci aw yi wala aw ay ndax neena fa rubba kafirin ihtada qalbahu wa nataqa bis shahadatayn fasara 'inda Allah min at-ta'ibin min at-ta'ibin al-maqbulin wa rubba muslimun afna umruhu fi ta'ati Allah thumma yadilu wa tahtimu hayatuhu bil kufri kun wa hadha mahna qawluhu fayasbiqu 'alayhi al-kitab ay yatahaqqaqu ma 'amilahu Allah wa qad ajma'a al-ulama'a علماء التوحيد أن تعصيب الطائع وإثابة العاصي أمران جائزان من حق عز وجل نحن دالكن علماء التوحيد دوغو ننكيني مبوغلوم أجي توب أكفايوك أجي موي ñaari mbir la yo xamne dafa dagan ci ak yalla sunu borom ci rek kon ni non su ba defé kon wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.